vous avez gagné VD221. Code promo pour. Ce qui est le plus important, c'est que le code VD221 vous donne 200% de bonus sur votre recherche. Parce que vous avez un bonus chaque mercredi 100%. Et vous avez un bonus. Badja no def mayi fi adama ba yaangi ci jamm mayi sante yalla bu baax xamna anu xale ñi ngi fi gej nañ la gis ñi ngi fi ñi ci jamm ah yow mom bayyi nga ma di wa xam nga liggey bi rek wa wa lool de deug la mom ané pa bi ba mu ngi ci jamm ci jamm mu ngi sante legi bu baax wa legi mom yaram bi tane na bu baax fan ni mu ngi doxantu inshallah dina fa ñew xamna set wa inshallah dinañ la xaar so baye gën nga deg sanu sanu dey kérok bi may nati ma ngi dajé non manan ko wayo gëj bayyi nga ma dé gëj na la gis torop kèn du bayyi sa badja munama dina fi ñëw waye batay gisagumako so gisé sax ma wolul la nga bal ma man ma waro na ñëw sax ndax du sama jër mais xamna ni lu mëna wax mën nuko waxé ci kër ga ndax dafa am importance trop ci man motax ma wolul la fi ta ay mbiru sanu mo taxon ma wolé ta bo gisé gëjë gis bobu gëjë gisé bobu nga am ci mom man mi mom la am ci mom adé li may wax mom doyna wandi li gay badjel ëpp na war ton don ak nak mëna la dé ma ngi rek mé dama la méré xam nga sama xarit la sa bo mo sa na jappanti ak adam man may taxaw lola ma lay protéger man ma lay faral té jamono yi waxtanu nañ ci sey mbir ba sori ci lool ba ñu waxanté ay cadeau ma am lu tuti lu ma doon xaar pour dem ci sey waju mais adama daf ma ni dafa gis ni jamono yi yegoto ni sax mi ngi dund ci kaw suuf ni ko lool nu mëna nekk sanu ak ni ngeen mel ak fi ngeen jaar nga jekki ni ni xaf xolatu la faletu la ah sama jarbat suma sañon nga wax ma la metti deggal na ma te may kilifam te lepp lo nakar ci mom dina taxaw régler ko rapidement ay seconde la koy régler mu melni nga bëgg ngeen and parce que famille bi ñepp bëgg nañ la te liñ la wajal bëggal lako bëgg la terel ci say biir nawale parce que jar nga ko parce que won nga ñuko bëgg la tek ci condition yo xamanteni ni sa benn morom do ko ñé yar nga ñu won tegg ma da ngay nelaw ah mo nga sa bo bokk la wone way nelaw ah deug la man bëgguma lo dama bëgg so fu ñëwé bu ñuy waxtaan nga baña nelaw ah la ngay letto wala la letto man dama koy raay dama man dama bëgg so fu ñëwé buma lay raay sa bop ñuy waxtaanal buma nga dara ma ta ko kay dama bay ma tok way sama bon so te so so lay sa wala way nelaw dama nek ah way na wa gan nelaw dama ko bokk laay ni le man na la xol tay ni nga sol ni mu rafeté ya ngi nice nga kilifa yi la bëgg hey xana xama zaaru sol yi ak sikkim dañoo and sir ak sikkim sikkim and ak sikkim and na sax way li mo gëna kilifa wa ma sawé mom la saat la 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 mo gën dox ñu way gaay nak di ñank fekk man mala ñank la baaw ne li la xamé wala ko sul oui ma dañ lay xamé dañ nan ñank légui dafa changer lu wa la ba ma wulu ma saalé next sa yo ke wala so sul foto mo li bi sal na ko ci mbalit ma dé eh pula nal uta lat bene bu lu ko salam ba ko dem dé ba ma nga xana dafa xagn mo dafa toll lo xam ba jam wax changement bu doy war la gis ci sanu legi ta suma la waxe li waral changement bi di nga am betel trop ha ade mom ni may ni mom xawna ma yem di ba jam la lu xew ba jam li aduna la yem aduna ba man mi badje nam yegumako xam nga ndof dof ku wérul dof moy ñi ñu dof ñi taxawal ci mbéd bi
mom la ma sanni gën amul impossible Canada le peuple ne adam ni degu ma la ni ngay wax ni duggu ci sama nopi de dof nga ma wax sam dof la la jënd yow balé xam nga sama digënté ak sanu umpu la ta ku dem ba yar nga ñu won teggine julité don doom nit ku baax adam ni faalé do ni gay li mo waxon nañ ko arrêté man ko duma ko def sama jarba dina dem waxtan ak mom suma suñon nga wax ma lan la budé ci adam la ma régler ko rapidement lolou da la bëgguna xam don do ya xam nga yow sama xarit nga lolou deug lu mësa xew rek jéngaleb ay xamna ni mom tay mom xamna ni dig ma méré té man bëgguma nga méré ma mo budé pour adam la da ko régler am ben problème on da suma suñon lolou ñu mbébéton yépp daal ñi jël lepp tek ko ci souf daal mo gën comme nim la ko waxé li ñu man mariage bi ñu bëggona def wa tonto nañ bay tek ko ci souf ah graw nañ bay non rek watam lan motax ah du dara nañ bay non rek non uy ma bul ma na bu wax ma bul tax ma dem duma nela war dum wax ma lan la dara re man fim tolli mom mi ngi ci leneen man tam ma ngi ci leneen Je ne sais pas si tu as fait ça. Tano. De lolu sa xel. Amour impossible. Yo soy ñu kër jaamu do woté. Sama kër bu fi ñëwoti ta woté wu. Je ne sais pas si je suis un homme. Sama aduna ci la tuké ba jusqu'à présent damay sol yéré ñetti fan ba ñett amul impossible adama yaayé jobbi ndax man li ngay wax man mi nga man mi ngi ko wax sax fimné sama fit bi dem wa adama sanu mi ndax gor la mo jaax sanu adama ñaata atu yalla ba mala xamé ba tay xamé wu mala ci ñaak ful xamé wu mala ci ñaak fayda nga bëgg sam nak dang ko bet ak jigen wala dang ko gis mi wax ak jigen wala da nga gis ni mom dafa am benen jigen bu mi waxal ko dul yow mom lolou ci la deuk chaque jour mu def ma luma met ci la deuk day wax ak ay jigen munuma ci dara ci la deuk leg man nak yoy yep munuma ci dara bo sey sey mu jeex eh bo sey sey mu jeex ba xolal uy ma bo sey sey bu waxe benen jigen ma nokko yow am bu la dara met baye non rek nañ baye rek nañ baye lepp sama jarban na dafa melni yow da fi nga deug deuguer na de amna ci luma nek mo wax deug yaa am yow amna ci luma nek deuguer sax san ah xol day wax deug yaa du xeer yap lak sidit am fu muy circuler ci doomu adama bu eggé ci serveur de yëngatu rek
waye li beud di gis ba diko bëgg mi ngi ci yow koku yow ya ko ci yow la concerné waye yaakar na ni at yi nga def ak Adam Fall papa créé nous de quand qui ko créé bay après ma dugg xolaat waaw yow lay waxal yow lay deglu waxal lu la jar li yow iska yaangi ak sa xel tawlu iska dalo nga sa xel ci ginaaw ay at ci ginaaw fima jaar ak yow fima la fekk ak fima la indi yaangi baye xel ci lool tay nga jënde ma li quoi ndax lan aduna waxal te bu ko tuddu so amé loy wax waxal ak man sa yon neku ci mom bo amé lo may wax nga wax mako wala nga jog dem tanu ki yow la encore moma jaaxal li nek ki bu nekul man kan la nek yow nek falaw be nek falaw man la falaw be leer na jaaxal li nak na yow kan falaw be on ma fo dekk fa fa def yembal waxna ko lo yembane ba ande bokku nday ba bu ma senya nga wa ba ak ne fa ya nga dem fo dekk mo dekk fa fa nak fo fa nak yembal suba mom la lay tegal wa ba yow man suma beuti sanu rek lay gis ci yow ndax ni ngeen mel sanu nga ne dof la la jënd yow Adama Fall legui de ag na ci sax xam nga sanu musuma won ci gis sax xol légi ag na ci sax ba dima saga mu saga lay umi bo waxé bu prononcé touru dof sax mu melni gay na ci sa kaw bo wax ak mom nak xawma kagn lay doon bu prononcé touru dof ndax kon dina la tam dem waji pol nako lol Adam li nak ça devient grave dé li ngay wax ni jaaxal na ma lol ndax sam ak ni mu mel muy jigen ken dakh ko xale bu ndaw ko gis beug ko ak sanu ni mu la beugé tay mu xey top ab dof adama lolou loxo gennu ci lolou la ko tek de lolou du nen mais bima waxtane ak mom tani ma dofuma xam nga kula wax lolou liggey japp ko alors ndax liggey bu la jappé de jaxé sa xel nen ma dofuma liggey jappuma dara daluma man mako xol mako beugal sama bop beugal ko bopam dal ni tax ma beug ko man mako xam lay li ci bir nak lolou nonu momu yem mo yem tamit aduna adama comme ñom nepp nañ ma seen bop ak ni mu la teye ak ni mu la muñal ci digënté lu matul 15 jours nga beug ni da nga nekk ci leneen ba japp koku ah duma la beugal parce que yor ma sa xol yu bari mo ngi len ka comprendre xam nga yeen ay mag ngeen motax yu bari duñ len ci boole waye mom xamna man xamna man dal mom suma sañoon mom waxe Adama Fall dal ñi tek ko ci suuf dal tan jëm ma jappale ci suma teug ben waxtaan ñun ñett ñu tok wax dondo baax dagan nañ toroxal na ma ba pare dama toroxal ci kanamu ñep dima xass yow waxtaanal ak sa xel deeng ha man dina del si ñu waxtanat wala soit mo wala téléphone ñu waxtan deeng ha wax bax nañ nañ di Adama bëgg na la parce que ni mu waxe ak man xamna ni bu soñu ñew ci glu bu di dara toñ nga bal ko dinañ waxtan merci ma ngay dem doto no grawul bayil ma dem après dinañ déggante dé nga amul ben wa inshallah fami falen la baye nama Adama Fall digante bi defar waxtan momu jotu reñu fa mom bama lay la deug ci atelier ke bi atelier pap sila fo dekk ma dak fa fo dekk fo fa na xiyama fayim bane ande bokku ndey ba sama signa nga am na wi ma suba bo ñe mom la lay tegal
nga koy fecc ma lay sinap waaw daga jeew bob ak bu ma faté mo gëna yomb ku wa da xalé yoon ba jëjji faté wa kay faté mo gëna yomb ko ci ma la laaj ma la montal waaw faté faté mo ko nu yomb ku waté dokay bo doomu akel ba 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 lay waye bes lan mo ta do ci way wa bes bila bo nga doomu ba on appel bi moy suma la pay de nga faté khalat wala bay ak lesse yow la waxal de man ñewuma fi pour ngay indi def sen affaire yi golo yi tam mo la wax nga ñew fi ku la wax nga ñew fi wax ak yow nga jox ma ci respecté ma wax wax la lu ma bëgg wax ak yow jaar ni rombu la wi ma ku la wax nga ñew fi waxal li ngay wax wala nga jog dem yow ya ma da nga bëgg wax ak man awma lu may wax ak yow soomé lay wax nga wax ka ki kilifa gaangi ni est ce que yaang may deg deg lu mo fa xam nga la ak yow li may wax ak yow jaar ni rombu fa la wax xam nga la ha xam nga la teddal ma xam bok go kala kala ha teddal xam wi ma golay xamé nañ len yow nga waxtan ci ak man na soxol sed dina sol sama dal dina ci dox dina ci wax lepp lu mo munul di don dina ci xam dara lol mo na ci sa xel dal so gisee ma wolu la de parce que wallo mom bokay wote da ngay jubale sa gemene fa ngi ko yakare deug la ta yakar la rek xam complicité bi ngeen amone badja nay bay wala mo taxone ma wolu la wax la sanu yeb inshallah rabbi ta amna ci yakar sa inshallah yamul waxtan ak mom rek luma ci man ci carton suñu borom dina ko def ndax man sama nijaay monatuma siggi sa xol ah wallahi di nga am gatché man mi nga koy wax sax dama am gatché man mi nga ko wax sax dama am gatché wax ci xali yalla baxna yalla baxna yalla yalla wolubuti xelam rek yalla baxna adama bal ma yegg keur ga bu sobe suñu borom bala ma tedd ci lal tay dina ci xam dara te luma ci xam rek di nga ko yegg ba togal ba ci ay ma gor ga ta di day guddi bay rek ma yegg keur ga Ame imposible, dara bum la ben. Bilo fok yo rek ma am se ya kar la bitas. Ni la gane jige nyo yi don se enemy. Bar fa sa gel wala sa kharit nyo le wan ginaw. Deception la akamati, war nga ma nyata yon. Mo bala mi se fini. Bay ma ngi sant baaxa baax Abdoulla ma yaangi ci jamm na def ak ciona alhamdullilah fay dina ñoo gisee barikallahu fay ba ñoo gisee lool tay tay alhamdullilah barikallahu sant baaxa baax ma jamm la waaw jamm la nak du jamm jamm la du jamm waaw ndax mbiri xale bu taxawé ñun kilifa yi dañu wara jog waye suñu jog it daam ñu wara joggé ñen mbiri xale non xam nga yalla daf la denk jarbaat denk ma jarbaat Sandiaye Adam ma sant yalla ba alhamdullilah sañ sañga di la ci la deug Sandiaye de xam nga ne mom la gis nga lu di at naamul sol deug la da nga yoni won ngir mam ité yu mëna doxali way Adam dama bëgg nga xam ñun amuñu lenn ñak fayda amuñu lenn lo xamanteni ni bër nañ ko bëgg suñu bëtt bi tégg ci mu di ñu te dembu dem na nak waxtan na ak sanu nanguma leral ludul parna ci yow jaar na ko fune neexal na ko parna ci yow te adam mo jigen na yeren jigen yaangi fi da nga bëgg wax ak man al wax so amé loy wax nga wax ka kilifa gi awma lu may wax ak yow waxa ñoto xamanté may kilifa gi ki dang ka xép mom la wara waxal deud mom la wara waxal waaw may ñu mo wax ak mom boko waxul sa dama len di may amu bay ma bay na ngeen peto li nekk ci mom mo nekk ci yeneen jigeen ni ñaku li nga gis ci mom ba top ko boko wuron ci yeneen jigeen di nga ko ci gis sanu nak fi mu tek tankam gomu ka ko tek te wayam joju man war na ko xam ki tax ki mu bëgg mu ne ci xolam no wax dëgg yàlla man fay war naa ko xam ak fi ngeen jaar ak li nga ko defal lépp ma répété waat ko wax ko ko mu ne sama lan la lu xew kees bi yàlla la
mais ni jay sanu kan la wara bëgg ko neen ko dul man non ni mu waxe ak man dembu parna ci yow ah parna ci yow non non parna ci yow ya yow ya ma yar bi dina fa ram ta yar dafa for manam sax sama yay xawma ci mom lu bari deug la yow la mag gis la nga taxawma yarma lu nek ci man ya ko ci def moy sama beba ba suma ñaké fayda sax mo war la jaaxal gisuma ko ci yow deug ya man loolu ma jaax ndax ya xaar na gaynde du jur mus mo baba jeen nga am ngey yow won tara nak mama man sa baba jeen bok bayu mala tay tok lo ma waxon wu nal na fa ñoo am ak gisuma la yow kay yaangi ni rek da nga am benen bajjen budul ma yalla téré bu ko wax ah bax na lamay xel bo manam mon do tok fi te do ma gis yow man bang ma waxé ni ma dina fa ñew kérok la la mujjé gis duma la sax dégg dama mam dafa am fuma démon ma guddé ñew lu ma nak yow dinañ déggo légui xamna li nga bëgg di nga contane li ngay dorati ma rek yow dal yoy sey dor nga wan wa kedd ñepp nga fa tan bax ay sama tank tay jaxlé mo ma indi lu way ma may la nga naan bala ngay wax dara la fa indi san tay mom nan indiwuma ndax san sama tanki tay yi nak jaxle dong mom indi waw ndax adama dama wo ma dem wuyju ko mu wax ma kaddu yo xamantene jaxal nama lol nema legi da ngay fréquenter ak dof waw nena ma mom gëj na la gis ba nga ko bu yag te heure buma la laaje ana adam nga ne ma mi ngi fi muso ma wax dara lo xamantene leer na ci samay nopp san lan mo la dal wala da nga bëgg baye adama ba jeen dara daluma adama bëgguma ko baye de dama ko baye ba plaisir wax lo du dala ma ngay xaar ci biir neeg bi deng wa dafa ma kuy way ma defal la té hein té dita ki xamoo té li ma la defal ma law law ma té dama am jingé bek affaire yi ak ki bi lip ton ma wa xaar rek yow buma ko defalé li nga ñam na defal té jingé ba am mew defal té ba kay té wa am mew ban dafa ba ban suko sum bale ma lew le wala ko suko mom okay wa sa masala wa fjenam vade yango sa never felele way yango fi mom do fa deg do pour fi ay sa sa to comme na ma amul comme bien boy bi wax ne felele d'accord frère ama wax am bu ne ma nga amul ta wax amul le frère ba man ak yow yeb ay gor la ba yow ha to fi nga tollu tollon na fi mo ko tollo nga fu nan wat kay pou fi li ni li wal ta fe ga dara la ka defal ta lima arrivé ni mo dara kon qualité yoy nga def ci man ak valeur yoy nek ci man duma dundou ba am age bi mu am jigen diko yak wala lenen da xarna duma garder sama dignité bo tollu fi ni lenen diko yak sama dignité moma gëna lepp mais su fekkon man amna ci luma leer wala dafa am ben ki bu ci nek yakarna duma la déplacer ci mag mu tonni yow ba fofu pour nga may ñaanal li jabar ba amone lu ci nek na ko lijeenti bam ni korof ni ko bo demé fekk fa jamm ak salam mais man li ngay wax ni sax man la gëna jaaxal ndax adama dang ko fekk jigen mune ma adama ci jigen ni la dekk limay wax nekul adama paré na ci mom adama amatul luma koy wax na dem ma dem ma ngi ci lenen mom mi ngi ci lenen ni day lol bu la ko waxe waro ko gëm sax yow yi ñoo dëkk ci kër gi ci lan la né wa bu la ko waxe mo waro ko gëm sax mom ci lan la xam nga dama xam moma jaaxal man dina xam ci leneen la nekk ba paré may yapar yi di top ci mom ñak fayda gogul nekk ko lu man tay yarawuma ko
ta xam nga mo bu baax ndax xamoo may duggal jigen ni di genné musuma la présenter keneen ko dul sanu musta am la fay gis sax di gal voilà kon lool wax yi jigen la ok bu fekente ni bu yag san gor bu japp di bayyi té adama mi djiw la dara lo xamantene warna mëna tax nga xey di ko ba té doomi gor nak gor rek la mëna doon yow mën nga jël ab dof diko jëne adama ndo bay waxi dof yow itami nak lan laj nan lan lay wax ndax dof dafa am benen tour bu amé benen tour wax mako ma jaar ci ba jeen koku doful jinna japp ko dara nekkul ci mom mané adama fal dafa gumba wala dafa katarak ba xaméwul ko dof san li nga nekké man yakar nan li mom du nen xam nga luma bëgg ñu jog ci ma am fuma la yobbu mu xolal ma ba xam li est ce li nen la san li nga nekké du nen san xol nga ni nga mel ba légui ma laaj la ben affaire badjine man awuma droit man gis lima bëgg man ma nekk ak mom awuma ci droit wa so gisé nit bëgg ko wa nga nekk ak mom wa mais mom nit la badjine defal na xam nga amna lo xamantene adama fall daf mako def mais du lako wax mom japp len lim len di wax rek waye man amna lo xamantene duma len ko wax mako li tax ma bayiko man ma ko xam man na dox ba mu arrivé la man dama ko xal man damay xalu man damay xalu sa sama di sama nay dal damay xalu nak kan out fuma jall nak dama bëgg nga deglo ma xel wa bañ mo deglo xol wa ñu waxtaan quoi entre gor wa gentleman quoi wa ha mem fakkay taw ndika bi ol bi fatawo na ndika bi day daw sax wa vadi dama ni dama bëgg ñu waxtaan en tant que frère ak sœur da nga gaw waaw ba da nga gawale tamit waaw vas-y xalé bi dama am ci mom ay intention ju sérieuse attention moi là man dama amone ci mom yéné bo xamanteni bu ngoy tak mu don sama soxna lo nga am bu ñax waaw ba ndox yamone ma ci baat ndox xana nga mo bëgg yaq lolu est ce bakkar bobu xam nga nim tollu ndox mo yamone ci baat da am bu jël afran lolu xaa bi ngay sang geej gi andokane ka ñoo wala wo sappal dusit fot ka ñew ray nuru gënal ñu buy sam gëy fe kay am lu ñu ne fo bo xone day xal kay boy bu lap lek kay wo kay metti na zel kay jël lo wolon teel lek la avant ngay sam ci kër ba ngay lap lu ci fi sa xalaat rek la ci xaar moko bëgge day dof dof rek xam nga dafa yori rap xam nga dafa am lu ko dugg sam ma gis dara dalu ko def ndiyay suma science tranquille la mi rek suma la waxe kimi wax ni amna ko mu beugal ak amna ko mu nekkal ba tax muy sos ni nan ay def ndam ci jigen ni la dekk ak yoy yow xam nga ma ta bang ma xame ba legi musuma la presenter keneen ko dul sanu suma lolou ma jaxal parce que mo rek mu fi mu la xam kon xam nga lolou ay waxi waxi sos la kimi wax nak nan mom lay nekkal ab dof la dof no dina la def retane ndax man min bokoy annoncer man pour man ki wax ak man day balak day toy ab dof ban genre dof comme lan ndi yaay xam nga pa mbay mbay wa sama xam na ko jarbatam bi ñang ko xam nga adam moy boy bi sol le service bu xote ko bi ñang ko adam baye li yow tamit sa scénario yi ngeen bind dima ci duggal way baye so ngay def yoy ay yabuma la mais serie yow li ngay wax di sa dang ci tek sa bur wala yalla la man bin mako joxe sama ben xarit sama xarit bobu baba xam nga wa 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 fi nga tok la tok la mu sédé sa am fi mu tok ni la tok mu ko koy wax xam nga baw dafa guri kaf ma defé ndey kaf mu waxat mako bi mu démé ba xam ni xamna baba suy kaf ak dul kaf bu mu démé ba sori ci affaire te duma ko mësa wax kenn adama fall lim leen di wax dara du ci deug
mom limu def mom xamna man xamna man duma nekate ak mom sam man xametuma la de xam nga jur dom ta xamato ko san taru jigen sey la gis nga sa tar bi day jeex nga tok fi sa appartement mu neex adama fall waxon ak ay mbokam ba pare ngir ñew ñaan ci la xola gatti gi nga ko wara tek ci biir mbokam ndax sooralé nga ko waxi takk adama fa lol la bëgg ñi tek ko ci su man turu adama fa sa bëgguma ko deg billahi man bëgguma bajjan ñi wax ay turam man bëgguma ko deg man kumay dimbali nama jappalé ci ñankumé man nak dof la dul jappalé kèn yo xamoko buñ wax né dof la yow tamit nak ba xamna li mala wax man damay bëgg téma yu kon budul dof la bajjan man dal man kumay jappalé nama jappalé ci ñankumé man lol la bëgg fim toll ni ay wax adama man san yo xam nga yeen tank nga taxawal fimni Fair. Hey, I bully me men now. Guy, don't go fuck. No, guy, don't go fuck. My dad don't come. Why, my potato, my lah, well. My come, I'm gangan. Ko defale toga am gankal fi kuma na sagal benu goldu nelaw parce que wabum fa way li nga fo wada is yow waaw boy bo wut waka na wa ko am gankal fi kuma na sagal benu goldu nelaw parce que baby ma baby oui sa tak na jog ah daw na dagiet Je ne sais pas si tu es là. Ci la xamné deug la amna luma xalat que ni waxtan dina waxtan ak ni gayam parce que bon xalé jigéen ni dañu xawale ndem do len ki mais yakarna ni budé lor rek reccugul la quoi lolou jarul ay ki lor rek la xam nga mang koy wax baaw sax nan ko xam nga xalé jigéen ni dañu matérialiste yiñ ci ñen ñi ñu bal ma dañu bëgg xaaliss té lu nek mën nañ ko essayé té sëriñ yi mi ma mën yi ni dañ lay dof lool lay xalat nan la bo andé ak dof di nga am alal ak bo kiyé ak merci man fofu la gisé amul loolu metti wul dina dem ci mbay waxtaan ak mom té waxtaan ak mom té bu waxtaané ak boy bobu neexu ta waxal na xamna ni bo ne ko bleu le mu ne wex la ku ñuy waxal sax ku ñuy waxal on gère amul benn problème yow bo tuddé né la budé koku la amul problème jéna ma ngi dem seigne ndjay mu am daayira fofu la jëm ni mais bu soobi sunu borom suba buma julé tisba dina fa ek wa jéx na ni sama dem muskila jéna jéna ni jéna salut ah comme que amna lo xamanteni mbir bu fa tollo ma ngi koy lijeenti sama ndjay xamna ko bo parler on ne convaincre pas bi dalu baana waw ñatt at yaaka dama fal lu la defal na lako xam nga nak luma la bëgg xamal muy lu tut tabari wut gis nga man duma and ak wor kat te gis nga ku wor nit ren ba dewen te dara feñul ci yow nga xamne don la ko jiñu way du yow xam nga luma bëgg na nga xippi wat say ba te bo tedde na nga waxtaan ak sa ngegenaay wa ba jeul adama fall mo tax yow mom nga bokal wala man yow man dama da yow dama nguma la war ko amu duma la war wax wa do tok ñu wax xam nga sama jamm way sama jox la passe ay du bari ko ma sa wa adama fall mi mom xana dafa liggey samay fami aha li da nekatul mbeugel kasse chaque jour ma wax len ko adama fall la bëgg man mu dimbal ma mu baye ma bu joge dem sama keur fami lu nek mu wax ko ah suma ko biiron dina ko wessine xama bo doge nolu ci geej ba ndax yaam la sipat man ne ka lokay
ma xana nga lab waxu dal mako solabe gaay gi nek fofu ñewul whatsapp 18 mu dimi la ako yom après mu commencé expliquer di ha an sa nop mom ni mo gëna gaaw ba an sa nop nga nan ni salne ku fu ñal tak mak saalo da salé na sa bobu jaal nañ fi dem nañ naam xam wëndewul mbaay mbaay de ko mako lo lef sana mal ya sana fif sana aucun problème devant moi et toi alors lol non voilà ba dans ma salle mama lo deugou mo tax mané ko so beugé lén mo ma nek xol lu ñaké fay da xolam may message non ba dum ko lire ma nga la so beugé la lén ma la nek moy ko fekk mo tak la mama mo def ko ñala dédé lol mom ñal tak doyna sa hein lol mom bus duggu mom da wala ko ma nek ak mom ba wala nako nek ak mom ma après ma fokk fama jala boy bi damay ba euleuk fi tolor na fi mako talanga fu nax wala nako la ay wax do fay wax yow fi nga tol ni musufa tol yow lay bab dalay bab pour nga bay la bëgg décourager lo bu xala bañal may ma dem égaler la lima lay def ha waaw Alek dara ki def fen sax tolu won fi tolu fen ba ki so xala xam ba dara ki ki bo ki ki dali nam ko ba do la ñi nam